ci waxtaan wi mujj ñu ngi tàmbalee woon ci al faslu al awal ci siratu annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nashatu muhammadin qabla al nubuwa moom la ñu jàngoon. Jàngoon nañu aw askanam, leeral ay turam ak juddoom ak nampam faatu way juram ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak bàyyam bu ndaw Abu Talib, tukki bi mu tukki woon Sham, fekke gi mu fekke Harbul Fijar ak Xilful Fudul, denc gi mu denc Khadija ak àtteloo gi ñu ko doon àtteloo ci bi ñuy tabax Kaaba gi ak li mu daan liggéeyee dëkk nubuwa gi di ñëw. Kon loolu fukki tomb la ak ñeent yooyu leeraloon nañu ko. ñu ñëw tey ci al faslu thani, te mooy nubuwatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonante bi ni mu ko dikkee, teg ca woote gi yonante bi woote islam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee, ni mu daan wootee ndànk ci suuf ak bi mu tàmbulee biral woote bi di woote ca kaw, ak jànkonte gi waa Quraysin daan jànkonte ak moom, ak xub gu ñu ko daan xub moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu xupp amul njariñ it, fexe gi ñu doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcce ànd seeg ñoom, yooyu yëpp dinañ ko jàngat tey jële. Kon tàmbalib waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee ñeen fukki at, la ko yàlla yebal ci nit ñi muy bégle di xubbe, di bégal ku ko topp nangoo topp yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk, di xubb it ku ko mooy may yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk. Yàlla nee na ko ci alquran, wama arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna aksara annaasi laa yaclamuun. Mu ne ko bi ma lay yónnee dama laa yónnee ngir nit ñëpp ngay bégle ak di xubbe, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. Yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbulee ci moom, mi ngi daan tàmbulee ci gént gu dëggu ci la wax yu gi tàmbulee ci moom. Yonente bi daan def du gént mukk ak gént te du lam gént gise na ko na mu ko génte. Lu wax yu gi bi mu datal ñëw foofu la tàmbulee, waaye ginnaaw bi yàlla bëggloo ko wéet ak di beru, mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer, di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi, lool yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam, moo tax mu beru leen sori woon leen lool daan beru ji. Ku bëggoon wéetaay la moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk wax yu gindu. Mi ngi tànnoon mel na xunti mu ñuy wax gaaru Xira daan fa wéet, daan fa wéet di fa jaamu yàlla ay guddi yu bari yu taftaloo. Iisa dana fa am fukki fan, Iisa dana fa toog lu mat weer. Bu masaan di dem nag dafay jël ab yóbbal yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund, bu dund boobu jeexee mu delsiwaat ci këram jëlaatub yóbbal delluwaat ca xunti ma. Ci loolu la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko mu nekk ci biir xunti moom yi. Malaayika mi ko dikkal te mooy Jibrilu alayhi salaam, bi mu ñëwee da ko ni rek iqra jàngal, mu tontu ko ne ko maa ana bi qaariin, man di dumab jàngkat. Yonte bi nee na mu jël ma naj ma ba sonal daal di may tëg ni ma jàngal, nee na ma ni ko maa ana bi qaariin, wallahi dumab jàngkat. Nee na mu jëlaat ma
yoonu ñaarel naj ma ba sonal ma ni ma jàngal ma ni ko du mam jàng kat yoonu ñetteel wi nag bi mu ma najee ba sonal ma la ni ma iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam juroomi aay yi mooy li jëkk a wàcc ci alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu ko jàngalee loolu nag mu jàng ko mokkal ko waaye yonente bi dafa daal di jógee ca xuntima dellu ca waa këram ba muy dem di lox di patpati ak ci soxnaam Khadija ni ko zammi loo nii muur leen ma muur leen ma ne ñu daal di wut lu mel ni mbàjj muur ko ba titaange ji dem bi titaange ji demee mu nettali Khadija li mu gis daal ni ko man de dama tiit ci sama bopp fi nu toll Khadija ni ko mukk wallahi yàlla du la gàcceel yàlla du la gàcceel mukk ndax yow de da ngay jokk ak bokk di berndeel gan di yanu ko lott di fàggul ko ñàkk di dimbali ci xew-xew yi dëgg yi saa bu xew-xew dëgg ñëwee nga jàppleente ci ak nit ñi kon day xam naan yàlla du la gàcceel mukk daal di jël yonente bi moom Khadija ànd ak moom dem ci doomu bàyyam buñ daan wax Waraqa ibnu Nawfal te fekk Waraqa ibnu Nawfal moomu dafa doon ci jaahili yi moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon maanaam ab nasraan la woon ku amoon xam-xam la moom Waraqa ibnu Nawfal moom mag la woon mu àggoon ci Silmaxa demoon na ba gisatul bi ko Khadija andee ci Waraqatu ibnu Nawfal moom ni ko déglul li sa doomu mbokk mi di wax nee na Waraqa wax yonente bi ni ko loo gis yow sama doomu mbokk nee na yonente bi wax ko li mu gis Waraqa ni ko lii de mooy naamoos gi wàccoon ci Moussa gi yàlla wàccee woon ci Moussa mooy naamoos nag buñ ko waxee mooy malaayika mi yor mbóoti malaayika mi wàccoon ci mi yàlla wàccee woon ci Moussa lii nga gis loola la akaneexoon ci jamono bii ma doon gone akaneexoon may ndaw akaneexoon ma fekke jamono yi la saw nit di génne yonente bi ni ko awa muxrijiyahum ndax dañu ma nar a génne kooka ni ko waa wax kenn mosula indi lu mel ni lii nga indi te du noonu nañu ko génnee ko waaye su ma fekke woon say fan bi dana la dimbale dimbal lu dëgër waaye nag Waraqa yàggatul ci adduna dal di faatu bi mu faatoo it wax yu gi dafa dagg na ab diir boo xam ne dafa dagg dagg na lu mat ñeen fukki fan ginnaaw bu ñeen fukki fan yooyu jàllee nag la wax yu gi door a tàmbaliwaate ñëw di toftaloo di wàcc di wàcc di wàcc ginnaaw bi wax yu gi wàccee ba yonente bi xam li ko yàlla jubloo yónni ci nit ñi la daal di tàmbalee woote loolu ñu ko yónni woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islaam yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko yàlla digal di woote jëm ci islaam di woote jaamu yàlla moom képp bañ ko booleeg dara waaye woote boobu bépp nag ndànk la ko daan def ca suuf ñinu ko fisal ba nit ñi di ko dégg ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu daf leen di jóge kaw ndax xamuñ woon lu demee noonu mbirum yàlla xamuñ ci woon dara dañ daan jaamu ay xiram bo jekki yi koy ñëw ni leen xiram yépp dara du ci dëgg wàcci leen ko te jaamu yàlla loolu mbetteel lay doon ñoom moytu gu muy moytu mu bette leen noonu moo taxoon mu daan woote bi ci suuf ka jëkk a gëm nubu wag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soosi di Khadijatu radiallahu anha Khadija bintu Khuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib booba moom Seyiduna Ali mi ngi toll ci fukki at dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ci màkk te Abu Talib dafa doonoon ku bari ak njaboot te niiw alal yonente bi mi ngi woon ci loxoy Abu Talib bi loolu yi amee moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom moom yonente bi moo wax bàyyam bu ndaw boobu ñuy wax Abbas ni ko sa mbokk mii di Abu Talib di bari na ak njaboot te it jamono ji nii nga ko gisee tar na metti na dama bëgg nu jàppale ko ci njabootam googi
ma jël kenn nga jël kenn légui ci biir lolou ñu ñew ci Abu Talib wax ko loli biñ ko ko waxé Abbas jël Jaafar yonenta bi jël Sayyidina Ali jun war ko fété wo ab dundam kon Abbas mo jël Jaafar ngir diko dundalel yonenta bi jël Ali jun ngir diko dundalel kon senup and dafa yag and bop mu and yaro ci ay loxam motax bi yonenta bi feñale nubu wagi bobu mi ngi tollu ci fukki at waye bi Khadija gëmi rek mo ci top kon li sababu mu bokku ci ñi jëk gëm moy dafa nekkon ci loxol yonenta bi sallallahu alayhi wa sallam jëk nubu wagi di ñew mom Sayyidina Ali kon ñaar ñoo ñi ñoo jëk gëm moy soxna Khadija bint Khuwaylid ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma Abdullah ibn Abi Quhafa ta mom lañuy bakentale Abu Bakr mo ci top dafa donon kharitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax yu gi ñewé yonent bi dafa dem waxtan ci ak mom waye bam danelé kaddom la dal di gem ndax musuko xam ci ay tiaxan musuko xam ci wax lu di non motax Abu Bakr moy ñettelu ñi gem yon ñi jëk gem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanya top moy Zaid ibn Harisa Zaid ibn Muhammad lañ ko daan waye ñu wax ni dafa am ab mom ab arab la mu leer don non asgor su se wetch ab guerre amone legi ñu gagné len japp ko biñ ko jappé yobbu ko jaay ko ci marché yi muy wëndelu ba am ku ko jënd jox ko Khadija kado soxna Khadija mom moko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam bimu ko maye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu don jam bu nek ci loxom diko jam waye bayam di wër ba dégg ñu ne ko sa doom ma nga makka bimu ñëwé makka di laccé bañ ne ko ci loxal Muhammad nek bobo nubuwa gi ak ségul fénigul bimu ñëwé ci yonenté di ne ko dama dégg ñu ne sama doom dafa nek ci sa loxo ma ñëw ngir jot sé ko yonenté bi ne ko dañuy wo Zayd mu ñëw bu ñëwé bu la tanné nga and ak mom dem ci luddul ngay joxe ak baye bu ma tanné nga baye ko bay bi beug lol ngir japp na ni khalaatu suñu di tan kenen ko dul mom waye bi ba bi ñewé yonenté bi ni ko ndax xam nga ñi mu xol ni waaw ki di sama bay la mu ni ko ki sama nijaay la mu ni ko dañu ñew ngir top ci la ma bëgg bo leen tané ñu yobul ci lutul ñu lay jot bo fekké man nga tan ñu bayyi la fi Zayd ibn Haris ni ko duma tan kenn ci sa kaw bay bi xol ko ni ko da ngay tan ak njaam ci sa bay ak sa mbokk muniko ki lima xam ci mom ci jikko duma tan kenn ko dul mom ta bogo demone yonente gi ñewugul nu bogo ñewul waye jikko yu rafet yu xam ci mom taxna bam ko mene meñatu ko bay mom Zayd ibn Harisa ta motax bi yonente bi wote nu bogo gi mu bokku ci jikko gam kon tawfiq joju la ko yalla defal fu naka nonu bokku na ci ñi wuy wote islam ci ndelben nga ñu neew ci sharifi makkay ak ñu neew ci surga yi ku melni Osman bin Affan ci ñi jëk gëm la bokk ku melni Az-Zubayr ibn al-Awwam ci ñi jëk gëm la bokk Abdurrahman ibn Auf ci ñi jëk gëm la bokk Abdullah ibn Mas'ud ak Sa'd ibn Abi Waqqas Talha ibn Ubaydillah ak Abi Zar al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibn Fuhayra ak ñeneen yo xamanteni ci ndël ben Islam ñu ñëpp ci tambali bi rek lañu daal gëm ñu ñëpp nak dañu dugg ci Islam ta boba volontaire bu mag mi ngi ci dugg ci Islam ndax Abu Jahl ci kilifa Quraysh ni la bokku ci ñi gëna tar ñu nono yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yaronte bi dafa ni yaronte bu ne am ngam Fir'auna ande Abu Jahl ni moy samam Fir'auna ta dafa doon ku guddum xel wala fi am daraja lool ci bir Quraysh ba Abul Hikam lañ ko daan woyé waye yonenté bi moko woyé Abu Jahl ni do Abul Hikam Abu Jahl borom greer la Abu Jahl momu da lan def kum deg ñu ni gëm nga jëblu nga ci yonenté bi da lay yedd gatchal la ci bir mbolo ni la yow sa diini baye ak sa diini mam yépp nga wacci ko da ñu tan jenen diine ku dof nga ku gatt am xel sa daraja dañ ko sippi ko dañ wacce sa daraja ba nga xam li nga def teggo ko ci yow
bu fekke ab commerçant mo def loli da ko dan wax ni ko li ngay jaay lepp dañ ko lambal dana wax ñepp ñu wacc ci fisa marchandise kenn dootu jëlante ak yow kenn dootu jaayante ak yow dañ yaq sa alal bu fekke ku neew doole la nak daf koy door ba nopi xir nit ñi ci ñu nonu ko sax bo la ci mom dana ko door xir sal nit ñi ci ñu nonu ko abo jahlin nonu la dan doxé kon loli liñ ci xam dañ ci déggé ni ñi tuumal islam ni islam déssé ko tassaré dañ ñi wax lu leen neex waye islam déssé tassaré wu bëgg bëgg la bu nit ñi xol bam doy leen ñu bëgg ko gar ci seen bakkan dara du leen ci mëna ci genn islam tassaro wul ci jassé waye ci convaincre nit ñi jox leen xalaat bu rafet bañu gëmal ko seen bop gëm ko ci nonu la islam tassaro yonenta bi ci ñël benn nubuwa gi amutoon katan ba tax muy forcer kenn ci islam kon ku ni islam ci jassil tassaro da ngay wax lolu neex di wax yaq amutoon doole ju tax mu meuna forcer nit ñi ci ñu dugg ci dina ci mom ak ñiko jëk top ñep dañ leen daan bundu xatar ci sababu ngëm gi ñuko gëm mom yoonte bi sallallahu alayhi wasallam te bundu xatar gogu da nga leer ci kanam tuti kon wote yoonte bi ci suuf mu ngoko ana nan la wote ci kaw nak ñep deggandoko yoonte bi kon amna lu mat ñetti at ginaaw bu wax yu gi wacce di wote ci suuf bam niko yalla digale niko na wote bi jëm kaw nak ta moy fasda bima tumar wa a'rid 'anil mushrikeen niko nak xañal ta xañal nak moy leral ko ci kaw ñepp deggal liñu la diggal nang ko xañ ci kaw ñepp deggal nako ta du moy mushrikoone ita moy yefari yonent bi daldi top ndigal loli ko borom digal daldi yek ci kaw safa safa nak aw tundu la wu nek ci kaw doj wañi wax jabalu abi qubays wala abi qabis ci makk aw doj la wu wax abi qubays safa aw tundu la wu nek ci kaw yonent bi dafa dem ba ci kaw doj woy mu yek ci daldi wote ci kaw ni wa ya sabaha khatu watin la ya sabaha khatu watin la am nga waxe ñu wax ana ki di waté ko mu am ñu ni muhammad la mu da wax mom yent bi ni ya bani fulan ya bani abd al muttalib yeen doomi abd al muttalib yeen wa kar abd manaf da ti waté ñun ñepp ñu dajalo ci wuysi ko mu ne ndax suma len ni won mbolom fasa ngi ni di ñew ci ginaaw daj wi wara xare ci ak yeen ndax da ngeen ko deggal ndax da ngeen ma deug ndax da ngeen ko deugal ñu ni ko xami wuñ la ofen musu ñu xam ci ofen mu ngi len ma ngi len di xup bugalum yalla mu tar yalla ma yoni ci yeen abou lahab bayam bu ndaw la mo bayam bokk ben bay doomi abdul muttalib la ci saasi la jog ni ko tabban lak ya muhammad ku naqare won dara la su sof mu ni ko tuskare ñal na la bi nga ni wo li kep tang ni wo dal di wolbati ko mom ayeb alquran bi wacc ni tabbat yada abi lahab wa tab kon aya bobu li sababu nusul bi moy loli yalla dal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashiratak alaqrabin wa khfid janahaka liman ittaba'aka min almu'min ni ko xuppal sa mbokk yi la gëna jégé ta wayafal sa bop ñeel ñi la top ci juliti ni waccal sa bop ba tolok ñu bim ko ne wa anzira ashiratak alaqrabin yonenta bi daldi dajale ay mbokam yi ko gëna jégé ni len nit de du wor ay du wor wa kërëm ta man de watal na len ci yalla ne suma don wor nit ñepp di len wax lulul deug yi yeen duma len wor suma don fen nit ñepp yeen duma len fen dinna ci yalla mi nga xamni amul ben bour budul mom ni len yalla moma yoni ci yalla moma yoni ci yeen khassatan yoni ma ci nit ñepp wallahi da ngeen de ni ngeen di nelawé dess na len dekkal ni ngeen di yewoo ci ay nelaw dess na len hisab ci li ngeen di jëf dess na len fay bu de lu rafet dess na len ko fay bu de lu ñaaw lu ngeen defoon nit dess na len ko fay wallahi al janna lay doon wala sawara neena wax ñom ñepp bimu waxe ñom noni ñom ñepp ñu tontu ko tontu lu noy bam dess bayam bu ndaw bobu ñu wax abi lahab abu lahab mom tontu lu ñangas la tontu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam
jankonté bi quraishin don jankonté ak yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni arab yi jekk islam di ñew dañu daan jaamu ay xiram ci jaka joju ñu wax al masjidul haram xiram nak du dara lu wess ay doj yu ñet mu doonon jëmmé ay nit du jarign du lor waye nak donon na buntu bu senum kom daan genn ñum wa quraishin quraishin ñoo doon njité arab yépp waye nak seen buntu kom kom la mom xiram yoy ndax arab yépp gëno gëmon kaaba waye kenn ku ne samp fa ab xiramam bu muy jam dañu fa daan dajé di indi ak jur ñi di indi ay gilem ñi di indi ay xar ñi di indi ay luñ man diko indi diko faray diko faray diko fa baye kon wa quraish ñi nga xamni ñoo saytu dekk bobu di saytu kër gogu ñuy raye yoyi lolu seen ndariñ la lolu dañ ko baye mu dem lolu taxon na kon dafa melni dañ ci am intérêt économique bu ci nek ak ndariñ lu fess ñal wa quraish legu quraish de ar kër gogu yi nga xamni ci la xéram yi nek mu melni lolu ñu gëmon ku ñew dindi ko bam set rek dafa melni da nga ñew ngir dindi seeni njariñ ak dindi seenu kiliftef lolu mo taxone ñu gar seen bakkan ci ni diine jenen ju kenen di wote du fi amé ak don ci deggal gu joge ci yalla motax tegg giñ tegg yonente bi mu wara tassare dina ji yes jojo tegandaay bu diis la ndax dafa ñew wara mabbu ay xiram wara mabbu bepp pass pass bu dakonté ak wétal yalla yamut fofu waye da len di léral li ñuy dundu yaqugum yaqku ak ñak gum ñak téggu ci aw yam mo taxone wa quraish gep massé gisé yonenté bi ni ben way la bok dal dafa fekk ay adam fekk la ay bayam ak ay mamam dan dundu fekk nos bi nga xamni mom la ay nitam nosé mu ñew yaq ko ni du dëgg maam dal gis bobu lañ ko gis ku ñew dal fekk lu ay maam ak baye mom ñepp gëmon mu ñew ni du dëgg dal xolinu xébinu xolin woowi lañ doon xol yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mo waral ñu jog nak sét defi pexé ngir jankonté ak mom jankonté bu dis gan ngir ñu mëna wattu seen taxaway ci dëkk bobu ba dara du ko yaq amna benn bis yonente bi fekk len ci masjidul haram mu fekk len ñuy sujjotul xiram yi mu teral len ko yedd len ni len yende dem ñena bayyi seen diine imam ibrahim waye diine tawhid di la daan wote jaamu xiram de daf ko bañon lool weddi won waye seen diine imam ngeen bayyi sujjotal bi ngeen di sujjotul xiram yi de seen imam ibrahim bayyi wu len ko ñu ne ko xërem bi xamnañ ni yalla kepay bur xamnañ ko waye xërem yi dañ leen di jaamu ngir ñom ñoonuy jégenal yalla dañ leen yalla bur la mom kep xamnañ ko waye dafa sori ba taxna fokk nga wut fo jaar pour ag ci mom xërem yi nak lañ gëm ni ñoy suñuy jaar dañu wara jaar pour ag ci yalla xam nga ni xërem amna juroomi xërem yu alquran tuddu ci sourat nuh la tazarunna wuddan wala suwa'an wala ya'usa wa ya'uqa wa nasra djuroom ñoni djuroomi touré nit ñu bax lañ dañu wax ni ginnaw noxen ñi fi dakkona jaamu yalla dañu donal ñu mëna jaamu yalla ba nit ñi top ci seen ginnaw ñoni nak bañ fi joggé ñu xalaat ci seen xel ni nañ fa seeni esthétique seeni porcelain manam tabax ko tek ko ci jaamu kay manam tek ko ci fi ñi jaamu yalla sumuy xel di dem ci ñoom ak nañu ñu daan soñé ci ak jaamu yalla loolu dana tax ñu gëna mëna sawar ci ak jaamu yalla kon xërem liko sabab deug deug moy lool ñu jël turi nit ñu baax lañ jël def leen ay esthétique tek leen ci jaamu kay daan leen xol dañu wax nak loolu dafa wé ay dir shaytané duggal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sambon xërem yi kat bañ leen fi samp dañu leen daan jaamu doxale leen seen digënté ak yalla di leen ñaan di leen royal ay gatt di def xéetu jaamu yépp jëmele ko ci xéeram yooyu kon xéeram la ko sabab dëgg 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 ak réer la
motax yonenté bimu waxé ñom ci nonu ñu niko xamnañ yalla ka fay bur waye dañu leen di jaamu ngir ñu jégué ñal yalla lool moy li alquran wax ni ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila allah sulfa jaamu wuñu leen luddul ngir ñu jégué ñal yalla yonenté bi leral leen ni leen loolu moy jëmmé ak bokalé gi yalla dul nango yalla nangul ko kenn yedd leen ci loolu ñu nak ñu daldi deppo ñom ñepp nak ci joyo ak yonenté bi daldi fayé ko nak diko rétan ak diko saboté loolu mum la alquran net li ni wajibu an ja'ahum munzirum minhum wa qala alkafiruna hadha sahirun kazzab ñene yému nañ ci aji xup ju len dikal bayiko ci ñom ñako wedd ñepp dañ ni ki ab njabar kat la ta ab fen kat la aja'ala alalihata ilahan wahidan in hadha la shay'un ujab ñu ni yalla yépp mu bako def mu doon ben yalla kep loolu yéme ñum loolu dafa yéme ci ñom ndax dañ ni dal yalla yi fi nek nga bako dajal lepp ni ben yalla kep am dal loolu mënti nek ci seen xel dal xel nangu ko alquran ne nako wa iza ra'awka in yattakhidunaka illa huzuan buñ la gisee duñ la jappé lenn luddul ay rétan ahadha alladhi ba'atha allahu rasulan nan xana du ki la yalla yoni in kada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha dami tout mu reral nu bañ baye sun yalla le buñ amuton ak njambar buñ amuton ak gor gor lu ba muñ ci kaw yalla tout xamna no sank bu baye lon ko ta fek ne xamuñ ni lola du ak sank waye ak gindi la neena lolu bokku na lol ci li dan titlo yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam natti ko lol waye yalla di wacce ay ayay alquran diko defal nenako wala khad kuzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzibu wa uzu hatta atahum nasruna nenako wedd nañu ay yonent ci jekk la waye dañu muñ ci wedd goge ñu leen doon weddi muñ ci lor joje ñu leen doon lor diko muñ ba yalla ba sun dimbal dikal leen bañ dubule leen su bop lolu kon aya la yu yalla wacce ngir bal yonent bi ci limuy jankonté tarit la ci gëna metti moy ñi ko daan saboté dañu bokku ci ñafa ëpp daraja daan ñi ngañ yoonante bi sansu liko wax ju ñaaw ñi naan ab kahin la ab jabar kat la ñi ni dafa dof ñi naan ab fen kat la manam wax ju ñaaw ju ne rek nit jël nako xëpp ko yoonante bi sallallahu alayhi wasallam waye nak yalla niko فذكر فما انت بنعمه ربك بكاهن ولا مجنون يو دال فاتليل رك يالا دافال نانا خيوول با دو اب نبر كات دو اب دف جابال لول نانا يسا تي القران لا نيو جمالي سينو ودي اك سينو مبانن اك سيني غان دي واخ ني دو دار لودول تياخان يفي ليب ييغا خامني نيو جيك ني نيوكو في بينون رك تاكو في واي دو دار ويرو سي ولا القران نتلني وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه واعانه عليه قوم اخرون ني در او دور لا واخا نمكو سوس نين نييو جابلي كو سي رك لي واخ در فقد جاءوا ظلما وزورا يالا ني اندي ناني اك توغ نانيو تي اندي ناني اي نير وقالوا اساطير الاولين اكتتبها فهي تملى عليه بكره واسيلا نين در لي دي نفي جيتو رك داكو بند gudi ko jodde dem ñu diko ko dikte rek mu diko bind ñew diko diko fi tare waye li ñu wax du dara manam woyefal gogu ag nañ ci ak alquran bokku na ci jankonte biñ doon jankonte ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam taral guñ taral ci sakku ay mu'jizat ni alquran waxe ni dañ ko ni wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ard yanbu'a duñ la gëm mukk tadu dang no balalal ci suuf ci ak mel mel guy gënë ndox mu neex aw takuna laka jannatum min nakhilin wa 'inabin fatufajjiral anhara khilalaha tafjira balñ la mëna gëm dañoo gis nga am ay tol yo xamni ya ko kéré toli tendrement toli raisin nga def ca ay dex ca biir nga xam ya koy balal ñu gis muy dox legi boba kon li nga wax dañ gëm yalla lu yeen aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafan wala li ngay wote ne man nga no andil ay dogeeti mbugal yu joge ci kaw asman si waccel asman si mu dal ci sunu kaw bu fekke li ngay wote deug la aw ta tiya billahi wal malaikati qabila balin la meuna gam bo andi won yalla mi ngay wax andi malaikay
ñu warlu la ñu jaakarlo ak ñom ñi diko gis bobu wa dañu xam li nga wax deug waye nak balen la mëna gëm da ngay def ben ci aw yakunu lak baytun min zuhruf wala bok nga am neegu or nga xam da ngay gud or ñu tabaxal la ci am neeg bo ne yalla am yeen fon dañu xam li nga wax deug aw tarqa fi samaa'i wala ñu gis la nga yegg ci kaw asman ci tanak sax wala nu'mina li ruqiyyika hatta tunzila alayna kitaban naqra'uhu niko même bo yegal ci ko asaman ci ñu lay seen ni ngay dem sax lutax ñu gëm ni yegg nga tan dang no waccel am téré bo xam dang ko waccé wala ci kaw andi ko ñu diko jang diko gis waye bud lool dañuy japp da nga gëlemal suñu bëtt kep waye yegg sax dëgg yalla ne ko khul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan yalla moko tontu ne ko neel subhana rabbi ndax dara la lu mindeef ni yeen muñ yoni ñom kon ñom seen li ñu bëgg japp ko ko japp ci ab yonent do gëm ben yonent tax daf men dañu bëgg am yalla mu taxawale legi ñu do japp ni ci ab yonent ta ab yonent du dara lu ak nit ku yalla yoni yalla lim wax yonent bi nga xamni moy mo dox digënté ak nit ci ak wote moy qul innama ana basharun mislukum neelen nit la ni yeen ana luma wote yeen yuha ilayya dañ may wax ni annama ilahukum ilahun wahid dañ ma wax yu rek ni na len xamal ni seen seen borom kenn la li la la wote yeen nit la ni yeen dañ ma wax yu ma war len wax ni seen borom kenn la ja li bokku na ci len ci li yonante bi dan jankontel waye lepp nak mu sax deugar andako muñ di wote jëm ci yalla seen pass pass yep mu diko mankil di len wax len pass pass yu manki ngen yor gis liñ dan jamm ay xiram yo xamni amul ndariñ am dulor mu sukkandiko rek nak mom ci li yalla liko yalla wax ni len in hiya illa asma'un samaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan ni len li day du dara luddul ay tur yo xamni yen ko tuddu yen ak seni bay yen ko sos wa yalla andiliko ben lay manam jamu xiram dal am ben dalil yenu kere rek wa idha qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi aba'ana muni sa buñu len waxe len top len li yalla wacce ñu ni non day lan fekkon suñu bay diko jam mom lañuy top yalla ni awlaw kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun ndax seeni bay de xamuñ won dara te gindiku wuñ won buñ ko topé rek ci reet lañu jëndé yalla ni yonent bi am tahsibu anna aktharuhum yasma'una wa yaqilun inhum illa kal anham ne ko ndax da nga jot ni lu uppi ci ñoom dañu deg mbañu am mbañu xellu ni leen ñoki baahi ma ñoy balhum adallu ñoo leen yessax balhum adallu sabira ñoo yessax baahi bi legi duñu jaar ak ñoom fofu ci ay wérante ak yi mujadala legi la ca topat moy xup nak ñu diko xup yonent bi yonent bi mu continuer di eeyibal seen yalla yoy di mankil seen xel yoy mbolo mu bok ci kilifa quraysh dañu ñew ci bayam abou talib dal ni ko nak yow abou talib na nga xamne sa doomi rak ji de mi ngi saga mi ngi ngagne sun yalla yi mi ngi eeyibal sun diine mi ngi mankil sunuy xel di wax ni sunuy baye dañu reer ben nga fek ko ba li mi wax dootuko waxati wala nga bayyi sun digante ak mom ñu def ci liñ man ndax yow yaag ñuna and ci liñ nek ci juyo ak mom legi ando mom ci liñ nek ben nga fek ko mu bayyi liñ wax mba nga dox mba nga bayyi sun digante ak mom ñu lijeenti ko ñu dañ ko lijeenti bu boba dañ la mussel ci mom abou talib wax leen wax ju sew wax ju noy fexé ba tontu leen tontu lo xamni duñ ca mer delu ñu delu amna dal kaddu yu noyum len tontu bañ delu yonent bi kontiné ak wotem dar du ko depp di feñal dini yalla di wote jëm ci lol nak taxna wa quraysh sen mer gëna tak nak ñu gëna mer ñu dal di dajal wat benen yoon ni abou talib yow day mag nga am nga teranga juñ la joxe tayit amna fuñ la tek ci wat lu walu wacc way legi nak
wax nañ la nga téré sa doomi mbokk mi ci limuy def téré woko tamak wallahi nak manatu ñoo muñ ngañ gi mi ngañ suñu baye ak di mankil sun xali ak di eeyibal sun yalla lolou manatuñ ko muñ légui fokk nga dox sun digënté ak mom wala duñ ci bañ dara nak xex ak yow ak ñi nga andal ba kenn ci ñaari kurel li alko ben nu alko mba nga alko waye bañatuñ ci dara le fofu lañ muju ag ak abo jatin ci ag abo talib ci xuppel nak biñ ko waxe lol nak dañ ko wax universitas nañ ko dal duggal beti ko dem lol nak gis na ci mom gis na lol ci abo talib maam tago gu muy tago ak mbokam yépp ak nono gu muy nono ak ñom dal gis na ci mom tayit xalamit dalul mukku ci djebule yonante bi sallallahu alaihi wasallam mbamu diko setan ñu ci def len mu dal di yonne ñu wéré yonante bi bam ñew mu ne ko yow sama doomi mbokk sa mbokk ci day ñew nañu fi nenañ nangam ak nangam ak nangam wax nañ dal mbolem li len nakari ci yow legi nak dama bëgg nga dimbulé ma dessalal ma fi sa jëmi bop ji dessal fi sama bakkan bi manam dimbulé ma musal sa bop musal ma ta moy bayyi li ngay waté buma tek luma atin ene bimu ko waxé lolu ba yonent bi japp ni daf ko nara sétan ba daf ko nara djeblé ndax melni ni new na katan ci jappalé ko yonent bi dal di koy jox andi nak batam siiw bobé mu waxon bo xamné dafé sax tak ila yawm al-qiyamah ana lan la ko yonent bi wax ene ko yo sama baye giñ na ci yalla ne buñ fabon jant bi tekko ci sama loxol di jor fabu yar bi tekko ci sama loxol chamoy ngir bëgg ma bari ngir mi duma ko bayyi te du yalla daf mako bayyi lo mbama alku mu jeex xam na alna ci ak ngëm limuy def ci xolu do maatu mom ndax ni ngëm deug deug bu duggé ci xolu nit da fay melni am yol mu bayyi ko ci kaw dara du ko mëna baré yent bi dal di joy bi waxe li nak dafa dal di joy joye da di wol beti ko abou talib waxo niko demal waxal li nga bëgg giñna ci yalla ne duma la setan duma la jëbëlé ba mukk duma la joxé ba mukk lolu jallé fexé giñu don fexé xir tal yonenté bi pour jëndiko légui ndax xex bobu ba fi ñu toll ni yéfer yi ci ñaari xex yoy rek lañ nek ben dañu lay xup bu fekke xup gi titlo wala ñu ñew jëm la ger yéfer yi makka yi fofu lañu jaaroon ak yonnante bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko xuppé xup ga soti wut légui dañu ñew pour ger ko ndax li yonnante bi wote kon dafa continue nit ñi di ko wuy mbolom mi di dolli ku jamono bu ne bi quraysh ñu gisee mbolom mi di dolli ku jamono bu ne ñu dajalo wat ñun kilifa quraysh di so wat ci sen bir ci danger bi nga xamni mi ngi len di djublu ci sen xel ak sen xalat fam dajé kon moy dañ fa ay bir garal ko muhammad ba xam lan la bëgg dal ndax rek mu mëna bayyi wati bi mi wati ñu yone wolu ko mom yonent bi mu dal di ñew wuy ci sa sa ngir dafa xéron lool ci senu gindiko sa bu ñone wolu ko rek day japp ni xajna limu lon di wo dañu ca am ab gestes buñ ko nara wuyo motax ca saasi day dal di wuyu ci bu muy sey ñu ko ya muhammad ñun day noyo ne ci yow ngir wax waxtan ak yow ñun day giñ nañ ci yalla ne musu ñoo gis kenn ci arab yi ku tek aw nitam lu melni li nga tek sa nit ñi kenn ku tek aw nitam lu melni li nga tek sa nit ñi musu ñu ko gis ci arab ndax yow ngañ nga suñu baye ayibal nga sunu diine ngañ nga sunu yalla yi dessel nga sunu xel ngi nga dañu manke xel tasare nga mbolo mi ba ñeegi jëm fi ñi jëm fe ñaar nit ñi andatuñu lay men mbir mu bon mo baye te andi wo fi dal am legi lu bon lu ne rek fam nga ko xepu nuko yow yent yow muhammad legi nak bu fekke mbir mu bes mi nga fi andi da nga ko andi ngir sakku alal man nañu la dajalel ci sunu alal dajalel la ko ba nga ëppnu alal ñepp tang baye li ngay wat bu fekke ni
kilif tef kep nga bëgg mën nañ la jital leg def la kilifa legi ta nga baye li ngay wax bo fekke ak ngor nga bëgg mën nañ la def bur bo fekke ni nak da nga yor ay rap yu lay dikkel ba tax nga fi wax lu mel ni legi wax waxal ñu yobule ci fajj kat ñu fajj la waye ben ci ñett yi li rek mëna nek da lo ci bëgg nak boko waxe rek lu ci mëna ci and yi yonent bi ni len dara ci li ngeen di wax nekul ci man soxlawuma seen alal ba tax ma andil len lima len andil soxlawuma cër bu ngeen may jox ba tax ma andil len lima len andil soxlawuma ak nguur gumay nguuru ci seen kaw ba tax ma andil len lima len andil waye yalla moma yoni ma don ndawam lu mu yoni ci yeen yalla mo wacce ab teereem ci man digal ma ma don kuy begle ti xuppe lima yalla yoni won ci ak yonenti jotal na len ko labir na len bu fekke nangu ngeen li ma len andil seenu cieur la aduna ak alakhir bu fekke lank ngeen li ma len andil dana muñ ci japp li ma yalla digal ba fa yalla atté sama digënté ak yeen tontu li mom la yonent bi tontu wa quraishin ci kaddu yoy ñu ko andil legi taxut ñu yam fofu duñ taxaw ñu dem ba mu jaar ñu ni ko legi té nga kay ñu def société mu ne ñu ni ko legi kay bu ñu jamoti suñu xëram nga ñëw bokk ko ñun yow itam kon boy woté sax jamu yalla ñëw bokk ci yow batay lolu moy point bi ñu mujjë andi waxtane ko mom ba xam dina and ak ñoom dit bu ñu jamoti xër bi nga ñëw su jotal xër bi té yow boy jamu sa yalla ñu and ci ko yow legi bo defé ñu mëna jamo ci suñu biir mom la alquran wacce ay ni قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون دوما جامو موك لي نين دي جام با ايا با جخ ولا انتم عابدون ما اعبد ينتم لي ماي جامو دو نين كو جامو جيبا موك ولا انا عابد ما عبدتم لي نين دون جامو دوما كو جامو جيبا موك ولا انتم عابدون ما اعبد لو تياغي ني ينتم غين دي دم بو جاك نين ماسا جامو لي ماي جامو لكم دينكم ولي دين yen ak sen diine mak sama diine lolou len yalla wacc wax len ko dina bi yalla wacce benen ay ci yent bi ni ko qul afa ghayrallahi ta'muruni ya a'budu ayyuhal jahilun ndax da ngeen may digal may jamu kudul yalla yen jahili kon lolou moy tontul yalla ak wa quraish ci lolou ñu don wax yent bi ci beug mu wacc fekk ci len ci jamu xerem gi ñu wacc fekk ko ci jamu yalla lolou moy tontul yalla ak ñoom ñu jaar ci yenen yoon liko legi li nga xamne moy li naqat li ñu naqari ci li ngay wax ci xeram yi ci alquran kon legi dang koy dindi da ngay dindi li ci naqari xeram yi li ñu ci naqari boko dindi rek li jëss ñu bayyi lox ci legi boy fi ñu mëna and ci ñoom ndax tekku yu tar yi nga ñu tekku naan sawara ngeen dem ak nangam loolu dal dess na ci ñun kan loolu batay ba mënon dindi yoy legi batay dinañ mëna maslaha ak yow yalla wacce ay niko قل ما يكون لي ان ابدله من تلقاء نفسي ميلن من مكو سوبي موكو سي سما جيمي بوب ان اتبع الا ما يوحى الي توب مو لول لي ما يالا واخ يومو سي لن لو مونا سوبي با مانكو سانسي لين ولد كون لولو موي الفصل الثاني ci li doxone digeunte yeufeur yi ak yonent bi sonsom al faslu salis moy bundu khatal gi ñu daan bundu khatal yonent bi ak diko bundu khatal julit yi ko gem ba tax mu digal le ñu dem Ethiopie kon isa un nabi lor gi yeufeur yi daan lor yonent bi sonsom un yeufeur yi biñu gisee ni julit yi jamono bu ne dañuy dolle ko ñu tambul nak di doxale lu ñaaw seen digënté ak yoonent bi sallallahu alayhi wasallam di fab kacior yi di leen xirtal ci yoonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu diko doyadal di doyadal ñiko gëm ba lor ju bari fekk na leen ci mom yoonent bi ak ñiko gëm yoonent bi daan wax ni lor nañu ma ci yalla lor jëj ma sésu ko lor nit ragal lo nañu ma ci yalla ragal lo gok ma sésu ko ragal lo nit daana am fanwéeri bis ak fanweri guddii maak bilal
duñ am dara lu borom mu res ci duggal ci biiram, dara lu ñu lekk daan nañu am fanweeri bis yoo xam ne maag bilaal duñ am lu dara lu borom mu res ci duggal ci biiram. Ndare loo xam ni la ñuy am ko néew daal pokktanum bilaal mën na koo muur, mën na koo muur tuuti lañ daan am di ko mos. Bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeel ci ay lor Abu Jahlin ci kilifay Quraysh, Quraysh yi la bokk, mas naa jël aw daj bu rëy, bëgg nag ni naa xaar bu sujootatee ci wetu Masjidul Haram rek ma ñëw sànni ko ko mu dee beneen bu ko defee léegi col di leen. Bi mu demee ba sujjoot, Abu Jahlin jël doj woowu itti woo ko koo dóor, waaye yàlla fab tiitaange akuk ragal tàbbal ko ci xolub Abu Jahlin, mu dellu di lox di kat-kati mel aw meloom soppiku lool, soppiku lool ba ko gis xam ne soppiku, waaye loolu kaaraange yàlla jum aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen yoon boo xam ne Abu Jahlin dafa jël am sébourit indi ko fekk fi yonente bi su jóddi julli mu sànni ko ci kaw, ba mu ko ko tuuree am na sax ay jullit yu fi teewoon waaye kenn ci ñoom ñemewut a jóg feeñal ak ànd ak Mouhamad ngir néew guñ néewoon dole ak kàttan gu yàlla kàttana doon yéefar yi ci jamono yi. Bu yonente bi sëgg fa mënti sigg sëgg fa sëgg bu yàgg ba doomam Fatima moom buj ñëw dindi sébourit moom yi setal ko ba mu set mu door a mën a sigg. Am na beneen yoon Abu Jahlin romb yonente bi ca safa lu ñaaw lu mu xam wax ko lor ko ŋàññi ko lu mu wax ko ayibal ko ayibal diini ji nga xamante ne ci la yonente bi sama nekk lu mu xam ci lu ñaaw rek mu sànni ko ko. Am na benn bis yonente bi ñëw këram suuf su bare bare nekk ci bopp bi ngir dofi Quraysh ñoo ko doon tibbu suuf di ko ko xëpp ba kenn ci ay doom yu jigéen muy jóg di ko fombal suuf soosu si di ko ko raxasal di jooy di jooy, waaye yonente bi di ko wax ne ko yow sama doom bul jooy ndax yàlla di dana aar sa baay, yow ngay jooy ndax yàlla dana aar sa baay. Bokk na ci lor yi ñu ko daan lor Huqba ibnu Abi Muayyid bokk na ci ñi ko gënoon daan lor moom Huqba ibnu Abi Muayyid, ndax yonente bi mas nay julli ci kaaba bi Huqba moomu dal di ñëw dal di fab mbubam takk ko ci loosu yonente bi sallam xerandi ko xerandi gu tar mu metti lool. Abou Bakar ñëw jàpp ci mbagum Huqba dal di koy puus bu ma ko ni ko ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum, ndax da ngeen di rey nit kooku waxu leen lu dul yàlla mooy sama borom te indil na leen nit ay seere yu leer yu jóge ci yàlla, ndax da ngeen di rey nit koo xam sequ leen dara lu dul moom sequ leen ak moom dara lu dul lii. Bokk na ci ñu ko gënoon di lor Abu Lahab ak soxnaam sa ñuy wax Umu Jamil. Umu Jamil da daan fab ay dég ay taxas di ko teg ci yoon wi yonente bi di jaar di dem ca Kaaba ga ngir bëgg buy dox guddi ci lëndëm gi noonu taxas yi jàpp, loolu Umu Jamil daan ko def. Kon loolu lépp lor nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan lor jullit yi ànd ak moom Bilal ibnu Rabah benn waay bu ñu wax Umayya ibnu Xalaf moo ko yëlifoon waaye lu ne teg na ko Umayya da ko daan génnee ci digg naaj wu tàng yóbbu ko ba ci xuru Makk mu summi mbubi ba mu set mu jaaxaanal ko fa, ba mu ko jaaxaanalee ci kaw daj wu tàng fab daj wu diis teg ko ci kaw dënn ba di ko wax ni ko du ma la bàyyi mukk ba ngay dee mbaa nga weddi Mohamed, du ma la bàyyi mukk ba ngay dee mbaa nga weddi Mohamed dikk fekk si ñu ci jaamu laata ak onza. Waaye Bilal la mu daan wax mooy ahadun ahad mooy yàlla day kenn la, loolu daan jubla ahadun ahad. Ba benn bis Abu Bakar romb ko daal ni ko yow Umayya ndax doo ragal yàlla ci miskin bii nga di ko mbugal nag ba kañ, nee na mu ni ko bu la naqaree sowee ko ci li mu nekk. Bi mu ko waxee loolu Abu Bakar ñëw jënd ko ni ko ñaata, mu ni ko dërëm sax boo ko joxoon ma jaay la. Abu Bakar ni ko téeméer sax boo ma ko laajoon ma jaay la. Kee mi ngi koy gàcceel ngir ak ñoom dole waaye kii mi ngi koy yëkkati ngir bokk bi mbokk ci diine islam, jëlal dërëm sax boo ma ko joxoon boo ma ko ci fayoon ma jox la ko.
muniko andi wallahi teemer sa bam ko ci laaju ma jallo ngir xam tad nga jim tad ngir bok gim bok ci dine islam kon Abu Bakar momu ju jënd bilal momu sowe ko ci xettaliko ci ciono ye ñuko daan tek motax alquran wacce ay ci Abu Bakar ak Umayya momi wax ni fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al ashqa alladhi kadhaba wa tawalla takoko Umayya ibn Khalaf li ci djiblu ay bi ci top ni wasay yajnabu hal atqa alladhi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda takoko Abu Bakr li ci djiblu bokku na ci ñing bugal ci sababu sen ngëm guñ gëm Ammar ibn Yasir ak bayam ak ndayam banu Makhzoum dañ leen daan genné ci waxtu tisbar waxtu tang jeur di leen teural ci beñ bu tang jeur di leen bugal yonent bi di leen rambo fofu ñu leen di mugalé di leen wax sabran ala Yasir fa maw'idukumul janna muñ leen rek yeen wa Yasir ndax sen delde moy aljanna ba ci ndayam mom dañ ko muju ray ci mbugal yoy ñu ko daan mbugal moy ki jëk de ci dini islam mom day Ammar ibn Yasir mom bokku na ci ñiñ daan lor di leen sonal di leen bunu xatal ci sababu gëm guñ gëm Khabbab ibn al-Arat dafa amon ab sang bu jigen bo xamni lu ne tek nako ko ci xéeti ciona ak mbugal ndax daan fep ak weñ tangal ko bam tang dir mu diko tek ci kaw gannaaw ko Ammar gannaaw Khabbab ibn al-Arat mom ngir bëgg mu wedd rek waye lol du ko doli lul ak ngam Khabbab ben bis mu ñew ci yannata bi sallallahu alayhi wa sallam diko jambat li muy dajel ci xéeti mbugal bëgg mu ñaanal ko yalla yannata bi niko ñaleen jitu won de amna ci ñun da nañu fab ak weñ di len da nañ fa ay siso di siso sen digeunte diko jaar la ci sen digeunte senu yap ak sen yakh diko xar waye lol dawul dox sen digeunte ak dina jeñ gam won len ni len lu ngeen jankontel ci ay tartar rek na ngeen xam ni ñaleen jikkuna gem dina yalla jankonte won nañu ak tartar yu mel noni mayu ko gëna tar sax neena len di mbir mi nak ni len ñaleen jittu won amna ci ño xamne ap si da nañ ko fa tek ko ci kaw bop kenn ci ñom ne ko weddil mu lank ñu diko ris ba xar ko ñaar gal ta du tax ñu depp mukk baye dina jeñ nekkon ni len nak yalla li ngeen nek da na ko motuli ba nit da na doxé ci Sanaa ba Hadra Maut du fi gis dara lu muy ragal lu dul yalla dara doxati ci digënté ni len na ngeen xamne li yalla da na ko matal ba nit dana joge Sanaa dem Hadra Maut waye dara lu mu ragal lu yalla do am ci digënté ñu bari ci julit yi jikko na gëm ñi dor nañ leen ba ñi bëgga dé ñi ñu xif lo leen ñi ñu mar lo leen am na ci ñu dor ba tok sax dawuñ ko man ngir lor ju tar dem ba duñ mëna ci tok sax waye lu lepp yalla di wacce ay alquran ci yonante bi di leen ko jangal di jang aya yoy yi ngir ñu di ci mëna defalo li leen di dal ci ay ciono yalla neena ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ndax nit ñi japp nañu rek ni dañuy leen di baye ñu ne gëm nañu te kenn di leen fitnal wala qad fatanna alladheena min qablihim fala ya'lamanna allahu alladheena sadaqu wa la ya'lamanna alkazibin yalla niko fitna lo na ñeleen dekk ba xam ñe deggal lañuy wote ak ñe doon fenn kon fitna ci ab julit tekki wul dara luddul examen la bu yalla examiné ke set ba xam limi wote deggale ci mom wala du dekk neena den am hasibtum an tadkhulul janna walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum ndax jot fi ngeen da ngeen tabbi al janna te lu melni la jotoon ñeleen jitu won bu jekk du len jot ñoñu day masatumul ba'sa wa darra'u wa zulzilu hatta yaqul ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah yana ay tartar ak lor ak reng dal ni len ba yonent ba ak ñako gamon dañu mujj
mo kagn len dimbalul yalla di aksi dal ni way ala inna nasrallahi qareeb kon nit ku wote yon yalla rek da nga ag ci ni mata nasrallah kon yalla non lañu ande ak mom kon ñu taxaw fofu bu benene ñu jang al hijratu ila al habasha wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.